على الرسول باب الوصول لنيل سولي أحمارها على الرسول باب الوصول لنيل سولي أحمارها. asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari wayjur di sant suñu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak suñu wéeruwaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant comme niñ koy faral di defee chaque année famille bi dañuy retrouver wu fii à Diourbel famille Amadou Makhtar Ndiaye Bambi dañuy retrouver wu chaque année di fêter gàmmu bi tey bii nag di 2e édition def nañ ko daaw vraiment ñëpp kontaan ci vraiment ñëpp kontaan ci lool mu réussir ren famille bi retrouver waat ne lii daal vraiment na doon rendez-vous boo xam ni chaque année dañ koy def mu doon tradition. Bon fi ma toog nii nag maa ngi feggoog sama jëwriñ Serigne Bassirou Ndiaye waaw di suñu jëwriñ sëñ Bass yow laa bëggoon nga wax ñu daal vraiment lu waral jotaay bi daal ak solo si. bismillaahi mina sheytaani rajiim. Sëñ Ablaye moom mbir mi sax lu ma bett la ndaxte yaakaaru moon sax ni mbir mi nii lay demee wante nag lu baax da du doy xëy na sax mënoon ngaa wax li ci nekk lépp. mbir nag nit ñu koy bokkee rek ku ci nekk dañ lay jox rek la nga ca man rek nga bay ko ndaxte li nga wax du mu ci diglu siwaat te lépp mën nga ko continuer def ndaxte yaa fi nekk yow ak sa mag ak Aziz ñun nag mag dong lañu ñu ngi sant ñëpp ci waa Njaaréem de surtout dëkkandoo yi ñoo ngi yéen a ko bokk xam ngeen ni fa ngeen taxaw nekkoon ak mag ñi ak suñ ndey yi foofu ngeen taxaw ba tey sant nañ leen bu baax jigéen ñi sam sant nañ leen bu baax seen taxawaay ni nga ko daan defee te di koy tudd ci njaboot gi nit ku fu mu nekk ci waa kër njaboot Amadou Makhtar xam nañ la ci taxawaay yow ak Aziz fàttewuñ kenn ak mag ñi am na sax lu ñu waroon njëkk a jiite xëy na fatta tax mais dañoo bu yàggul rek suñu mag te nekkoon fi dafa jiitu muy Daam Njaay di mag ju baax da koy ñaan ñu sàkku koy ñaan ñu defal koy dog di fi nekk itam te mooy xalifa moo fi nekk ci te mag ji xëy na dangaa ju mooy Papa Njaay dafa wéri di ñu ñaan ko mu jóg te kenn ba ñu tëdd ñi wéré di loolu rek jamono nag moo ànd ñii dañuy dem ñuy wér ñuy wéré di bon nag nañ leen ñaanal ñooñu bu ñu leen kenn fàtte fu ñu mën di nekk rek ñaan moom heure bu nekk lañ ko war def ñuy defal leen ko suñu mag ñi ak suñu jigéen ñi ku mel ni Ndey Njaay mi ngi fi xëy na sax moom waroon wax ma door a wax ñu leen di ñaanal nag ngeen di ñaanal ñu itam lii ñuy taxawal te bopp bi yow mii Ablaye yaa as génnu leen ci ngeen yàgg ko man ñu fi yàgg di daje sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. salaamaaleykum mbokk yi di feelu Bass ak Ablaye Ndiaye ci lañuy wax daanaka tënk nañ lépp ndax jotaay yu mel nii li ko sabab mooy fexe ba ay ñoo xam ne ni ñoo bokk lépp am ay jamono yoo xam ne dañuy daje xam nañ ne daje yooyu mu gàtt mu gudd dana feddali kóllëre dana dindi ay dikk yu amoon ci ay nit dana gën a jegeloo ay nit ñoo xam ne dañoo bokk lépp dana tax ñoo xam ne ñu xamantewul woon sax xamante
daan nañ ko def nag at mu jot boo xam ne nii ci anniversaire pa lañ ko daan def ba daaw suñu mag ju baax ji Ndeye Ndiaye am idée wu ne ginnaaw kër gi defaraat nañ ko nañu profité ci gàmmu gi pour ñëw daje fi ñun ñëpp ñu saafonte waxtaan comme niñ ko xam suñu waa kër moom kaf ak ree amu fi leen amu loolu kaf ak ree bañ ko defee daaw nag mu neex ba nga xam ni ñëpp dañ cee kontaan dafa mel ne ba sax doon na ma soufflé léegi naan ma bu daaw bee dàq bu ren bi bu daaw bee dàq bu ren bi ma ne ko xëy na da ngaa gaawante rek parce que dafa mel ne moom dafa bëgg a ñibbi bàyyi ñu fi di wut ay lay yu mu mën a demee ma ne ko nag ginnaaw guddeegulu dafa guñu yu neex yi ñuy def ci guddi gi ak jàng yeeg yëpp kenn mënut a gaawante ne bu daaw bee dàq bu ren bi man boog dañuy ñaan rek at mu jot ñi fi ñëw yàlla indiwaat leen ñu ànd ak wér at mu jot ñi ñëwul woon ñu mën leen a indi di gën a yokk affaire bi muy gën a neex suñu mag yi nga xam ne ñoo ñuy jiitlee yàlla bàyyi leen fi ñi nga xam ne yàlla yóbbu na leen mu xaar leen àjjana ak suñu góor gi baax gis sama papa Amadou Makhtar Bambi te yàlla may ñu at mu jot lu ñu man mu yokk luñ ci def yokk luñ ci bëgg a def yemb cant gi nag dana yaatu ndax biñ ko sumbee ñi ci def seen loxo bari na lool néew na bari na waaye ñun particularité bu am suñ kër nag mooy nit dina def lu bëree bari ne tekk kenn du ko kii du ko siiwal nit dina def lu ñàkk def sax kenn du ko siiwal dañ ko bañ ba sax ñun duñu wax cotisation dañ naan participation te participation yi tamit ku ci nekk la nga def xam nga yàlla xam na yéene rek lañ koy defee kenn ku nekk sa yéene rek ngay def ku nekk am nga yéene joo xam ne yéene ju rëy joo xam ne nii boo defoon rek matériel ñëpp waaw ku ci nekk da ci barkeelu dans toute discrétion boo xam ne nii kenn mënu ko sax xam dayu ba rek pour wax rek ci li tubaab di wax rek ñi def ak ñi am yéene defu ñëw ñi def lu bare ñëpp on est d'égale dignité ñëpp ci yem ñëpp ci am yéene loolu daal moom laa bëggoon rek moom ñu wane ne ñun ñi ngi sant yàlla may ñu famille boo xam ne ñun ñëpp benn lañ amul xëj ak seen te loolu nag li koy firndeel rek bari na gis nga suñ mag gi Ndeye Ndiaye mii maan naa ne moom laay tooñ toujours naan ko jigéen ju mën góor su ne woon ndigal léegi ne nii ci guddi gi wala ci guddi gi def leen lii balaa suba wala wax leen lii wala dox leen lii ñun ñëpp yi buuxante def ko ndax benn lañ amul benn xaj ak seen suñu diggante ñu bari nañ ñu ko ñëwee man damay dem ci yenn famille ñuy organiser wala ñuy wax wallahi daaw rek dem nañu ci suñu mbokk Baay Faal yi ñu naan ñu ñoom dañuy waxtaan dañ naan dañoo bëggoon ñu mel ne suñu waa kër maam Amadou Makhtar Bambi parce que ñoom ni ñu nekkee benn lañu bëgg ñun ñëpp ñu nekk ni benn loolu nag yàlla bu ci benn seytaane xaj yàlla bu ci dara yàqu fi mu ne nekk à partir de déwén dañ ne woon incha allah xam nga ren dañ ne woon fii dafa yemoon ci kër gi déwén bu soobee yàlla assemblée dana yemb li sama jàmbaar ji def di liggéey yàlla na gën a yemb gën a yaatu lépp mat ñu amaan beneen une capacité d'hébergement Cheikh Ndiaye anamu defar fii këram gii ñu yokk capacité d'hébergement bi bu boobaa nag kenn amatul lay ñëpp yi ñëw wasalaam. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal suñu waajur yi ca laaxira yàlla na leen sëñ Touba teeru sunu jataay bii nag bu nu ko nawee suñu bopp suñuy waajur a ko liggéey ba pare dem bàyyi na fi ndax ñoom ñoo la yàlla boole woon ñu ànd bu rafet ñun suñu kër mësul am kii moo bokk ndey kii moo bokk baay ñun ñëpp benn lañu woon
sunu yaay yi nekk benn kenn xamul fii mooy sa kër yaay kenn xamul fii du sa kër yaay ñu ànd ko nag ba tey jii suñu waajur ya dem bàyyi ñu fi ñuy ñaanal nag Modou Makhtar Bambi suñu baay ba ndax lii lépp moo ko liggéeyaloon Cheikh Ibra lii ñuy def lépp du ngóor a kenn moo ko liggéeyaloon Cheikh Ibra te il fekk ñu fay ko ñuy sant nag képp ku nga xam ne kii ñëw nga ci suñu gàmbu gi ak ñi ciy financé ak lépp lu ñu ci def bu déwénee yàlla at mu ne yàlla nag yàlla yokkal leen seen wërsëg ñu ngi ñaanal ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla suñu borom ak jëmmi Cheikh Ibra yàlla na taxawaay bi yàgg. maa ngi sant bu baax wax dëgg yàlla wax ji xaw na dis ci man parce que wax ji li ci amoon solo dañ ko wax mooy d'abord fàttali sabab bi mooy gàmmu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mais cësluwaay li également mooy dundal suñu kër maam suñu kër waajur bu baax boobu nga xam ni lépp moom la mooy Amadou Makhtar Bambi ci defam lu baax ak tarbiya bu mu tarbiya Cheikh Ibra ba ñëpp xam ko kon comme ni ko léegi sam bàjjan waxee rek loolu damay bañ ñu fàtte ko ci Aziz baamtu na ko mooy buñ ci gisee suñu bopp rek dañoo desee xam boroom kër gi ma jàpp ni lii barke rek moo ko mën a maye. yaay yal na ko yàlla yokk wér yàlla may ko jàmm suñu papa daam mi fi jógee barki démb yal na ko yàlla xaare àjjana ku mënoon jokk mbokk la yal na ko yàlla xaare àjjana ak ñim nga xamante ni magam yu baax yi mu fa nga xam ni fa la leen fekk muy papa Cheikhouna ak papa Moustapha ak ñeneen ñëpp ak sam bàjjan Ndey Soxna ñoom ñoo ñëpp mënuñu lim sam papa Fallou xam nga kon xam nañ ni àddina yàgg na yàggul kon ñu sant soxna yi maam Makhtar yi maa ngi sama maam ceeb yaa gañ siri booy ñeneen ñi kenn mënu leen fàtte ñaanal maam Rouba nga xamante ni moom ma fi nekk tey yal na yàlla yokk fanam ak wéram kon loolu rek la ñu war a am ñun am nañu royuwaay mënuñu ko jéggaani fenn donc am na lu ñu sañ a def am na lu ñu war a mën ta xayaas sax ba di ko def waaw kon loolu dañ ko war a santé parce que am na loo xamante ni daal boo ko amee danga ko war a valoriser ni nga koy valoriser nag mooy ci jikko rek waaw yàlla nañu yàlla mottali suñu matadi yàlla may ñu jàmm yàlla may ñu wér yàlla bàyyi ñu ak suñu xel waaw bàyyi ñu suñu xel ba li ñu xam ni moom la ñu mébét jëmale ko ci waa kër Ahmadou Makhtar Bambi suñu borom mottali ko waaw kon ñu ngi gërëm suñu yaay yi jiitoog ñëpp ñu ngi leen di gërëm di ñaan ñi fi nekk yàlla na yàlla may wér ñi fi ñëwoon képp ku fi indi woon soxla yàlla na ko suñu borom saafara ku fi indi jàngoro yàlla na ko suñu borom saafara ak ñu yàlla may ñu gàmmu neex dellu ci jàmm yàlla sàmm njaboot gi sàmm ñi fi ñëw ñëpp suñu borom sàmm leen. ma ni pourvu que ne Ablaye na nga fexe nag ñu seetaan ko sama taalibe yi nekk ci diaspora bi lay woo surtout sama jëwriñ bi ci jiitu nag mooy Cheikh Ndiaye moom lay soññ ak Fallou ak Thierno waaw ak ñoom sëñ Mbacke ñoom ñëpp maa ngi leen di soññ parce que bugguma daal Ablaye Ndiaye di am kii ci ñoom quoi di am ndam ci ñoom donc maa ngi leen di soññ ñoom tam ñu gën a farlu jërëjëf merci. ala rasuli babil usuli li nayli suli ahmaruhai ala rasuli babil usuli li nayli suli ahmaruhai